njariñ loolu nag njariñ lu rëy rëy la ndax nee na wa man katabaha wa xalaqaha aw sharibaha aw daama ala qiraatiha laa yaxruju min addunia xatta yajida hadihi al ashyaa daa ne ku ko bind takk ko wala mu naan ko wala mu saxoo rek di ko jàng balaa génn àdduna moom yëf yi dana ko am yàlla dana ko defal yëf yi bu njëkk mooy gudd fan awwaluha tuulul umr ñaareel ba nee na du tawat lu may tawati faatu athani laa yamrad illa maradal mawt ñetteel ba xeeti mbas yi mooy tawat yi wàlle du ko dal ñeenteel bi mooy du ñàkk ndax wa thalisu laa yusibuhul waba wa rabia laa yakunu faqiran juróomeel nag mooy nit ñi daañu ko bëgg lool juróom benneel mooy seytaane du dugg këram juróom ñaareel mooy këram fu mu nekk fu mu toll day nekk wàccuwaayu malaayka yi loolu nag mooy fukki laay yooyu lay wax laay bu njëkk mooy fatiha ba fam yam saaru fatiha teg ci ayatul kursi ba ca laaya ba moom it wa huwa al-aliyyul azim teg ci aw kalladi marra ala qaryatin wa hiya qaawiyatun ala urushiha ba ca qadirun ja nga teg ci amana rasul ba ca mujjug saar ba teg ci shahida allahu annahu la ilaha illa huwa almalaikatu ba ca xakimu ja qul illahumma malikal mulk nga cee teg ba ca bi gayri xisaabin ja ca qul la yusibana ba ca muminun ja wa alallahi falyatawakkalil muminun teg ci laqad jaakum ba ca mujjug saar ba teg ci qul ud'u allah aw ud'u rahman ba ca takbiran ja teg ci law anzalna ba ca mujjug saar ba moom it laay yi lay wax